auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa. kon ñu ngi woon ci diiwaanub sururu shaakirin fii am daayi xaadimi xayril aalamin mu bokk ci wolofal yi nga xam ne sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul xaadim moo ko def jëmale ko ci sëriñ bi. kon tey fii la ñuy tàmbale insha allah. bismillahi rahmaani rahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal awnaka yaa muinu wa bika nastain. sëriñ bu mag bi moo ma aar wayal ko fi mu ne doy na waar tax na ma doon ku seddi mbaar sunu borom tëral na ko. sëriñ bu mag bi doy na waar yàlla mi xam may na ko mbaar moo xam ne aar na ñi mu waar ñu koy jëfal tey sant ko. yaxuudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid lu ngeen di def yéenu murid sama sëriñ leeral na ko. man sant naa ki tax ma sax ci ay bayit tey sori nax man sant naa sëriñ bi tax may gën a doon koy dolliku. buur yàlla may ko say ngëneel buur yàlla may ko luy texeel buur yàlla aar ko muy texeel may ko mu doon kuy gindiku. buur yàlla aar ko yokk ko buur yàlla may ko dolli ko buur yàlla jox ko sàmm ko muy gën a doon kuy sotti ko. buur yàlla aar ko yokk ko buur yàlla may ko dolli ko buur yàlla jox ko sàmm ko muy gën a doon kuy sotti ko. lépp lu baax yàlla na ko moom képp ku baax yàlla na ko moom yàlla na ko buur dollik jubam muy jublu yàllay topp ko. dolli gi tax Seex Mustapha mi yàlla def ab xalifa am may yu rëy fi yekki faa tey gën a doon kuy dolli ko. lépp lu baax yàlla na ko moom képp ku baax yàlla na ko moom yàlla na ko buur dollik jubam muy jublu yàllay topp ko. dooli gu may Seex Fàllu may yoo xam ne nii day gën a rëy te koy teral bis bu nekk ay xéewalam di sotti ko. yàlla na ko buur yàlla teral kem li mu xam te koy bégal te koy amal lu kenn amul muy gën a doon koy sopp ko. teral gu may Abdul Ahad loo xam ne nii tax na mu sut ci xeeti mbégte yu ñu amut yoo xam ne nii bégal na ko. yàlla na ko buur yàlla teral kem li mu xam te koy bégal te koy amal lu kenn amul muy gën a doon koy sopp ko. teral gu may ngëneel yu sax Cheikh Abdou Khadir mi ñu wax sellam ga ak àggam ga sax ba sun borom jéggal na ko. yàlla na ko buur yàlla teral kem li mu xam te koy bégal te koy amal lu kenn amul muy gën a doon koy sopp ko. teral gu may saalihu tey li yàlla xam ci xeeti may yoo xam ne nii day gën a rëy bam naan borom teral na ko. yàlla na ko buur yàlla teral kem li mu xam te koy bégal te koy amal lu kenn amul muy gën a doon koy sopp ko. teral gu may murid di mbég ak may yu rëy ñuy gën a jàkk tey jaamu yàlla yi nekki mag tey gën a doon ñuy sant ko. yàlla na ko buur yàlla teral kem li mu xam te koy bégal te koy amal lu kenn amul muy gën a doon koy sopp ko. teral gu may dolli ngëneel ak sama ndey te koy texeel ak sama baay te koy goreel ñuy gën a doon ñuy jublu ko. alhamdulillahi alkarim alal ali cheikh alxadim sëriñ bu mag bii du morom sunu borom màggal na ko. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim awnaka yaa muinu wa bika nastain. alhamdulillahi alkarim alal ali cheikh alxadim sëriñ bu mag bi moo ma yéem sunu borom màggal na ko. jox naa ko saay soxnaa ki doom jox naa ko tey saa bépp koom yàlla naa taxoo waaye ka jéem mu may teral may jublu ko. may na ma leer tey gindi ma may na ma lépp dolli ma sama sëriñ mën na xuma yàlla naa taxoo di sant ko. amul moroom raw na ci yàlla sun borom moo ma teral te moo ma xamal may xamle ko. moo jaamu yàlla sun borom moo sopp yàlla sun borom moo topp yàlla sun borom sunu borom bégal na ko. moo jublu yàlla sun borom moo jëm ci yàlla sun borom moo sax fi yàlla sun borom ku gis boromam gis na ko. juumul naxul mel ni mbindéef gindi na képp kuy mbindéef xamal na leen ki moom mbindéef yi sun borom matal na ko. bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy ak bépp ndam sama sëriñ muy gën a dem te gën a doon kuy dolliku. dolli gu may Seex Mustapha moomee fi doonoon xalifa xéewal yu sax fi yekki faa muy gën a doon kuy gindiku. bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy ak bépp ndam sama sëriñ muy gën a dem te gën a doon kuy dolliku. dolli gu may Seex Fàllu leer yoo xam ne nii day gën a leer yoo xam ne nii gàcceel na weer ànd ak may yuy sottiku. bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy ak bépp ndam sama sëriñ muy gën a dem tey gën a doon kuy dolliku. dolli gu may Abdul Ahad loo xam ne ni rëy na tamat muy gën a set tey gën a sut tey sax ci jaam ñiy dolliku. bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy ak bépp ndam sama sëriñ muy gën a dem tey gën a doon kuy dolliku.
dolli gu may ngëneel yu rëy si Abdou Xaadir di ko fay muy sant yàlla léegi na wéy te gën a doon kuy jublu ko. bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy ak bépp ndam samab sëriñ muy gën a dem tey gën a doon kuy dolli ko. dolli gu may saalihu mbég dolli gu tax saalihu jag dolli gu tax saalihu jóg ba timmindee fi dolli ko. bur yàlla dolli li nga xam ci may yu rëy ak bépp ndam samab sëriñ muy gën a dem tey gën a doon kuy dolli ko. dolli gu may murid di leer dolli gu tax murid di woor di julli tey sëlmal di woor di jaamu yàllay sant ko. man sant naa baabul xuyuur moo ma xamal te moo ma yiir tax na ma añ tey réer ba suur tax na ma doon kuy gindiku. jox naa ko saa doomi bu wér jox naa ko saa wayi bu wér jox naa ko it li may wesar yàlla naa tax xoo di tudd ko. alhamdulillahi alalim ala ali cheikh al xadim sëriñ bu mag bi moo ma yëm te moo waral may xamle ko. subhaan rabbika bil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. bismillahi rahmaani rahim. allahumma bi aqwajillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taquud biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal awnaka yaa muin wa bika nastain. buur yàlla seedeel ma saawa yi bu wér te bégal samab sëriñ ci samay taalif ba muy gën a xër way naa ko ay junni ngir ñaanal ko ak di ko wax baa xam nga yàlla na ma aar tey dolli ma yi bu wér. sëriñ bu mag bi du maasum kenn raw na bu wér yàllaa ko kennal te moo koy yokk muy sori lor lorul mbindee fi du tooñ kenn nit dañuy wanu yoon wu jëm ci yàlla te gaaw moo farlu moo mata wër. kuy dëddu saawaaji yëg naqar ci xol yu mu am kuy jublu saawaaji yëg mbégteem yu rëy yu ko wër. alhamdulillahi man sant ngërëm lañu may digal fi Tuubaa ci at yi yàlla naa gën a wér. saa jëfi sant la ak saa waxi ak li ma fas ci kàttanug yàlla buurum ñépp kii tere nar. saawa yi sant la ak taalifi ak li ma moom yàlla nañ taqoo di waxal baabul xuyuuri bu wér. sëriñ bu mag bi dama tekkil dama may yar sëriñ bu mag bi dama àggal ma nekk ku wér. mooy kenn yàllaa ko kennal moo ko may li mu yor moo koy bégal di ko reeloo tax na muy sori mer. ji alxuraan moo ko moom kuy jàng wenn xaraf na xam ne sëñ bee ko moom yàlla nañ saxal dina far. damay durus di ko bindal ak di wax lu ko yéem mu may teral di ma dollil ay ngëneel yi mu am. samab sëriñ tax na may farloo ko wax waxi yu moo may xamal di ma jagleel may sawar di dëgër. santal sëriñ bi fi Tuubaa tax na may amileer yàlla naa taqoo la ma war tey bàyyi wor ak inar. sëriñ bu mag bi du maasum kenn du ko jam ci yàlla rekk la jëm moo jam lu baax li ñu yor. yàlla naa taqoo di ko santal muy teral ma bu wér ci fii fi Tuubaa te may jagleel ma nekk ku wér. jox naa ko saa ruu gi tey ñaanal ko fii abadin moo tax ma am li ma am mooy kenn moo ma ta wër. jox naa ko saa ruu gi tey bindal ko way yi bu wér ànd ak wesar yi ko leeral loolu mooy li ma war. jox naa ko saa ruu gi tey bindal ko way yi bu wér ànd ak wesar yi ko leeral loolu mooy li ma war. subhaana rabbika bil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. bismillahi rahmaani rahiim. allahumma bi haqqi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal awnaka yaa muin wa bika nastain. soobu leen gaa yi sun sëriñ dal na am xel yàlla buur bii da ko teral may ko Tuubaa sama waa ji dama teral fii fi Tuubaa maa ngi koy sant bis bu set fii fi Tuubaa. moo ma leeral la leeritoon di ma dollil amutum kem yàllaa ko def fii fi Tuubaa. daa liggéeyal buur yàlla lool feefa galwaa sun borom fay ko fay gu réy fii fi Tuubaa. daa liggéey démb ay liggéey yu ñu miinul sun borom fay ko may ko tey gaayi Tuubaa. waaju koy weddi daa xamul ñàkk am xel waaju xam ne mooy boroom li fi Tuubaa. sama ruugi jox naa ko man ki ma yaakaar di ko bindal luy tax mu bég fii fi Tuubaa. waaju koy jublu mel ne man am lu rëy lool maa ngi koy jublu ci bayit fii fi Tuubaa. saa sëriñ raw na mépp xel moo ma teddal maa ngi koy sant naa ko yaay ki fi Tuubaa. may nga may leer yoo xam ne nii am koy yombul may nga may mbégte may taxoo kafe Tuubaa. saa su may sant gis nga ne lii bu wér lool maa ngi lay wax ne doo moroom aar nga Tuubaa. yaa ma teddal te yaa ma may lu ma dooleel yaa ma sellal te yaa ma def jant Tuubaa. yaa ka raw xel amoo moroom duñ la ñaareel yaa ma teddal ma sax ci way fii fi Tuubaa. dama lay sant bis bu set di la ñaanal di la kennal nga may teral fii fi Tuubaa.
fañ nga saa góom ya yaa waral maa ngi lay way di la santal buur yàlla mi may la tuubaa saa sëriñ raw na moo ma may lu ma yaatal lu ma géejal te may teral fii fi tuubaa saa sëriñ raw na moo ma may lu ma yaatal lu ma géejal te may teral fii fi tuubaa subhaan rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka yaa muin wa bika nastain kii ma dollil lu sax ci man laa di ñaanal buur bi dollil sama sëriñ lu ko naatal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi tuubaa lu ko yéem lool ci xeeti may yu ko géejal buur bi dollil sëriñ bu mag bi ma leeral li nga xam ci ngëneel yu rëy yu ko teddal buur bi dolli may sama sëriñ ngën gi ay may di ko yaatal te koy teral di ko kennal dee ko sellal te koy bégal ngën gi ay mbég dee ko reexal ci bis bu set di ko teddal dee ko dollil luñ mëntalim dee ko yaatal dee ko màggal te koy xamal di ko dëgmal dee ko dollil xéewal yu sax dee ko tibbal ngën gi ay tibbu dee ko aar di ko yeggal yow boroom leeri teemeel sama waa ji loo ko tànnal ci xeeti may yu ko teddal yow boroom nit ñi tey mayel sama waa ji loo ko tànnal ci xeeti mbég yu ko sellal yow boroom suuf si tey mayel li nga xam ci may yu sax dàkk saa sëriñ di ko àggal yow mi may dollil tey mayel li nga xam ci may yu rëy lool sëriñ bu mag bi ma àndal yow mi may gindi tey mayel sama waa ji li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal yow mi may dolli bis bu set ngën gi ay leer dolli waatal sama sëriñ lu mu foogul yow boroom may del taqoo dolli ay mbég sëñ bu mag bi te koy xamal lu ko leerul yow boroom jaam ñi tey mayel sëñ bu mag bi li nga xam ci may ngëneel yu ko géejal sant naa man ki may taral di ma dollil bis bu set ay may ngëneel yu mu teddal subhaan rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni au'izuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati shayaatini wa auzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim allahumma bi haqqi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin alfaatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa an-naasiri haqqi bil haqq wal haadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka yaa muin wa bika nastain sëñ bu mag bii dama teral dolli saay may maa ngi koy sant bis bu set di ko bindal moo ma dooleel te moo ma may lu ma foogul moo ma teddal dëkkal ma fii loolu yombul sëñ bu mag bii dama xamal la ma réeroon moo ma dëkkal tuubaa bu wér moo ma seexal maa ngi koy jublu naa ko yow ku la dëgmal ami xéewal yoo xam ne nii am koy yombul yow mi dul jeele teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci ngëneel yu rëy yu ko géejal may gu may def jantum ngëneel dolli saay ndam di ma leeral la leerutoon di ma àggal maa ngi dëgmal sama sëriñ naa ko yaa raw yaa ma sellal mayam ci yow di la bindal yaa ma tekkil takkal ma ndam yaa ma reeloo amuloo kem te ëllëg yaa ñu teddal dañu lay sant bis bu set di la kennal yaa bari yiw yaa raw ña raw yaa ka sellal dañu lay sant yaa waral sunu may yi yaa ñu dollil ngëneeli ak may yu jeexul waa ju lay sóoru daa xamul yàlla buur bi wala daa dof bay wax la neen lu la laalul waa ju am xel da lay gërëm di la kennal mel ne man mii man yaa ma may yaa ma yeggal yegg naa man fa saa sëriñ bi ñu dëgmal maa ngi koy wax ne doo moroom yaa ma naatal subhaan rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim ki ma àggal tamay teral laa di ñaanal sëñ bu mag bii dama xamal di ma leeral yow boroom kun mayel sëriñ li nga xam ci mbégte ak ndam ak yi ngëneel yu ko géejal may gu may dolli bis bu set dolli saag man di ma leeral la leerutoon di ma sellal yow boroom kun mayel sëriñ li nga xam ci mbégte ak ndam ak yi ngëneel yu ko géejal may gu may aar tamay teral dolli mam xel may taxoo sant tey sawat di ko bindal yow boroom kun mayel sëriñ li nga xam ci mbégte ak ndam ak yi ngëneel yu ko géejal may gu may aar may gën di gëm di ko kennal di ko leeral ci ay bayit di ko dëgmal yow boroom kun mayel sëriñ li nga xam ci mbégte ak ndam ak yi ngëneel yu ko géejal
may gu may dolli man ak ngën gi ay leer di ma dëkkal Tuubaa ma doon ku mu féexal. sant naa man ki tax ma toog moo ma dooleel xaadima yi kenn moo waral wal mi toogul. moo demoon démb baa falin dellusiwaat fii moo di soppeb yonnen bu wér moo ko màggal. rabbi salli ma salaati dawaa man maa alin ala nabi yi te sellal. sant naa sëñ bu mag bi lool maa ngi koy wax yaa ma may mbég te yaa waral duñ ma suuxal. say xasiidaa waral ma am lu ma foogul. say xasiidaa waral ma doon ku ñu kennal. say xasiidaa ma may lu rëy lu ma àndal. say xasiidaa waral ma am may yu yombul. say xasiidaa ma def ma doon ngën gi ab waay bu ñu xam fii bu lay wayal di la bindal. xasiiday sëñ bu mag bi man ñoo ma teddal ñoo ma dollil xéewal yi lool ñoo ma seexal. xasiiday sëñ bu mag bi man ñoo ma teddal ñoo ma dollil xéewal yi lool ñoo ma seexal. subhaan rabbika bil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.